alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk ak weeru mag wi nga xam ne mooy weeru safar di safarul xuruj waaye it nekk safarul xaraaj muy weer woo xam ne wu màgg la saa bu ñu ci tàbbee xel yépp day dem ci bisub fukkeel ba ak juróom-ñett ngir ndigal lu tedd li nga xam ne jiboon na ci jóge ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mu digle woon ñu màggal ko. kon ñu ngi ciy ndokkeel mbokki jullit yépp di ci ndokkeel mbokki taalibe yépp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jëf nangul ñu ci suñuy jaamu yàlla ñu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi waaye di ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha ci barke weer wi yàlla suñu boroom yàggal ko fi lool gën koo sàmm gën koo yokk wér ba mu àggale lépp loo xam ne naal na ko ci lu baax naal na ko ci liggéeyal sëriñ bi naal na ko ci liggéeyal lislaam. kon ñi ñëw rek di fàttalente rek lu jëm ci bis bu màgg boobu nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu màggal ko te loolee di ak sant suñu borom subhanahu wa taala gu mu digle ndax sëriñ bi suñu borom daf ko jaarale ci fi muy jaarale xejjam yi mooy ab nattu waaye it defal ko la muy defal ay xejjam loo xam ne xel mënu caa yegg loolee nag lépp mu delloo ko ci suñu boroom di ko ci sant waaye di sant lu képp koo xam ne mbégam sa mbég la. natt boobee nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala jaarale na ko ca te mu muñ ko rafet mu doon natt bu tiis waaye lum tiis rek ak muñam raw na ko ak wóoloom suñu boroom weesu na ko ak wakiirloom ci suñu boroom weesu na ko. sëriñ bi dafa jaayante woon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ubaayul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa waaye ñaan googee mu ñaanoon muy wafa te mooy lépp mu matal ko suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ba mu lépp lu mu jaayante woon rek matal na ko. kon liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey te ñi amatu gis-gis jàppoon ne dafa nekk ci loxoy tubaab yi nekk fa li ñuy wax prisonnier sëriñ bi ci boppam moo njëkk a leeral ne képp ku foog loola rek sa njort nag nax na la. dalla alladi qad zannani asira gayri alladi yuyassiru al asira ku ko jàpp yow danga réer danga ñàkk a xam. dalla alladi qad zannani fi qurbati gayra asiri qaidi li turbati. kon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal jaamu yàlla la nekkoon waaye nag jaamu yàlla googee ak liggéey boobee suñu borom subhanahu wa taala nangul ko ba mu dellusiwaat ci dëkkam bu sell bi ci barabam bii nga xam ne fi la ñu nekk tey. ku ne xam na ne sëriñ bi li mu dajeel ci aw tiis rëy na lool metti na lool ba sax léeg-léeg na ma koy waxe day doon waxit woo xam ne dangay xam ne lu diis la ndax ci biir tuxu bi mu doon tuxu ci diggante dëkk yam nekkoon ca Gabon
am na fu muy waxe ne ca mu mel ne xëy na mooy bi muy génne Mayomba di dem Lambaréné wax ne wa baada xuruji min tilkal jazira daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun athqala minhu gayru xuruji ruux. ba muy jóge ca dun ba di dem ci beneen dun nee na yegg na fa ci coono boo xam ne dara gënu koo tiis lu may ruux guy génn. mu ne mu daje faak loo xam ne nag du ko tudd mukk ndax teggin yi mu am ci diggam ak boroomam mi nga xam ne da koy sant rek. waaye nee na loolee ab tarbiya la woon, tarbiya suñu boroom mi nga xam ne mooy kiy dund, ki nga xam ne du faatu mukk. wa laqiitu fi tilka al jazirati ma la azkuruhu abadan ta'adduban ma xayri mashkurin li wajhihi abdan wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut. kon sëriñ bi natt boobu nga xam ne tàmbali na ci safarul xuruj la ko ca suñ boroom jagleel ci ay xéewal yaatu na yaatu koo xam ne sëriñ bi da doon wax ne da ko ci sant waaye du ko tudd ndax rëy gum rëy ak yaatu gum yaatu. kon mu digle ñu santle ko boroomam. sëriñ bi santam googu nga xam ne moom la wottee njàmbat dafay sant goo xam ne dafa war a rogalaat, ndax la ko yàlla defal dafa yaatu ci jullit yépp. moo tax nitug yàlla ko doon ndokkeel moom lislaam la ndokkeel, diine la ndokkeel, ndax diine moo am ndam, jullit yi ñoo am xéewal ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéey na ko. te sant dafa war ab jaam ci xéewal gu ko suñu boroom defal, ndax sëriñ bi waxoon na ne wal tashkuru ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. danga war a nangu seede ne jëf jii kat xéewal gii kat suñu boroom subhanahu wa taala moo la ko xéewale nga yëg ko. te sant dafa war, moo tax am na fu muy waxe ne qad qultu za taxaddusan bi niami is waajibun fi shar'i shukrul mun'imi. kon mu wax ne sant yàlla lay wottee fàttaliku balaa yi nga xam ne weesu na ko. shaghalani shukru ilahin qabila kulliyati an zikri maadin min bala. waaye nag waxtu nekk war nañuy teewlu bis boobu, teewlu sant gi ñu ci war, teewlu tawfiix ji ñu am ci sëriñ bi. loolu nag bu ñu dégloo bu baax kàddu yu sell yi nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha te nu war koo teewlu déglu ko dégluwaat ko, dañ ko ci yëg bu baax a baax ci ni munu soññee ñu teewlu, waaye duñu soññee ñu góorgóorlu ci tawfiix ji ñu am. te mu bokk ca tawfiix jooju ñu am muy dëkkam bu sell bii di Touba. ñu am tawfiixu dëkk feek moom ak ñu am ñoo xam ne am nañ tawfiixu di fi ñëw ngir moom. ñaar ñooñu sëriñ bi am na fàttali gu am solo goo xam ne fàttali na ko ak soññee gu am solo goo xam ne waris na koo dégg bu baax a baax a baax, ndax loo xam ne suñu njariñul tey da cee nekk ak suñu njariñul ëllëg. ndax kat sëriñ bi fàttali nañu ne am na lu nu war, ndax sëriñ bi moom wàccoo na ak boroomam, wàccoo na ak ñooñ boroomam nit yàlla yi, wàccoo na ak malaayka yi, wàccoo na ak ñépp. lépp lu mat a wax na ko, lépp lu mat a jëf na ko. loolu nag lañ ciy dégge mooy kon nun noo war a gën a góorgóorlu, war koo jox suñu lépp, war koo nekkal ci dëkkam bii ni mu ko bëggee. loolee nag bu nu ko defee sëriñ bi wax nañu lanu ca mën a jële, waaye buñ ko defu it wala yaasu billah lañu ca mën a fekk. loolee nag ku nekk ci dëkk bi wala nga di fi ñëw war nga ko bàyyi xel bu baax. ku nekk ci dëkk bi li nga fi war a nekke danga koy war a nekkal sëriñ bi. nekkal ko fi nag mooy nekk ci lim bëgg, te lam bëggoon sëriñ bi leeral na ko. sëriñ bi moom léppam boroomam la, dañ fee war a nekk ci topp ndigal, bàyyi tere,
jëfu yiw moytu lépp loo xam ne ab safaan la waaye bëgg lu baax bañ ab safaan di ca góorgóorlu kon tënku ci li nga xam ne moo taxoon mu sañc dëkkam bi loolu nag kenn ku nekk war na ko bàyyi xel ndax barab moom ku fa nekk benn nga nekk fa ngir la tax barab ba jóg wala nga ñëw fa sa nga nekk fa sa nekkinu bopp sa nekkin woo xam ne dafa dëppook sa bakkan loolee nag ab lor ak ay lor a cay juddoo kon fàttalikoogu fàttaliku ama am solo la ñu war a leeral suñuy xel ni mu ko waxee waaye sellal suñuy xol waaye yokk suñu yitte loolu nag delloo lépp suñu lépp ñu jox ko sëriñ bi loolu lam ñuy jural lu am solo la mooy texeek àdduna ak texeek àllaaxira defaru biir ak biti muccuk tey ak ëllëg te loolu moom la kenn ku nekk di wut waaye sëñ bi fàttali lu am solo loo xam ne ku ne war na koo bàyyi xel mooy tawfiix ji ñu am nag dañ caa war a góorgóorlu ndax li suñu boroom wax ne la xad xalaqna al insaana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala saafilina ñëpp la ko suñu boroom subhanahu wa taala jëmale waaye nag koo xam ne nag suñu boroom dalaa joxub cër booba day tax sab sëf ak sab yan gën a diis te nun ki nu àndal ku ànd ak moom war ngaa gën a góorgóorlu war ngaa gën a bàyyi xel li la fi indi war ngaa gën a bàyyi fi xel ni nga fi nekke te mooy jaamu yàlla te mooy moytu ab safaan te mooy taqoog jikko yu rafet jikko yu sell kon ku fi ne àdduna waru la fee bàyyi ku fi ñëw it àdduna la waru la fee indi te loolee nag topp àdduna ak fitna yeeg lépp la muy jur yàlla na ci yàlla musal ndax ab coono bu ca barke amut tuyaaba ca amu ca loola musiba rek la te bépp yëngutu boo xam ne du jëmul ci suñu boroom teguwul ci yoon wi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee yoon woowu la sëñ bi xàll loolee ab coono rek la ab musiba rek la ak fitna rek la yàlla na ci yàlla musal soññee la boo xam ne ku ne war na koo bàyyi xel ndax nag loo xam ne tawfiq la da nga ko war a xam ndax la in shakartum la azidannakum sëriñ bi firi loon na ko mag ñi firi moo xam ne moo mat a bàyyi xel la mooy la nga nekkoon ba falu boo ko bàyyiwut doo folleeku kon mooy la tax suñu boroom defal la ay xéewal ci ak mbaaxam boo ci gënee góorgóorlu xéewal yooya day dolliku kon sëriñ bi dénk nañu bu baax ku fiy ñëwit na la fi lu baax indi na la fi sëriñ bi indi waaye kenn waru fee ñëw rek ngir àddunay kese ndax loola ay fitna lay doon coono lay doon yoo xam ne barke du ca nekk ci lépp loo xam ne barke amu ca tuyaabay amu ca loola fitnay boroom la ak musibay boroom rek yàlla na ci yàlla musal moo tax sëriñ wax nañu ne ñu góorgóorlu te góorgóorlu googu nee na bu ñu góorgóorloo dañuy dolliku di wéy rek buñ góorgóorlu wut nag gën a suufe wala iyaazu billah te loolu kon ab fàttali la ab soññee la boo xam ne kenn ku nekk war na koo teewlu ñu dellu ko dégluwaat ko bàyyi xel bu baax a baax kàddu yooyu nga xam ne suñu texeeg tey ak ëllëg moo ci nekk suñu njariñu tey ak ëllëg moo ci nekk suñu muccuk tey ak ëllëg moo ci nekk kon sant gi ñuy war a sant dañ cee war a bàyyi xel melokaan wi nga xam ne kañuy sant moom la bëgg ci ñun ndax kuy sant yàlla danga koy sant ca la ko neex Sëriñ Tuubaa ba muy wax ne alayhi shukruhu bi fardin wa sunan waxaat ne nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya kon ci li yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëgg faratal ko ci moom ci la koy sant lam sunnaal ci moom ca la koy sant ak li nga xam ne daganal na ko ca tànnal ko sëriñ bi lépp lu muy def rek lu ko suñu boroom tànnal la kon nag nun yoon woowee lañu war a xeeñtu war koo bàyyi xel war a góorgóorlu bañ a sàggan ndax lu bare bari luy sonal doomu aadama mooy sàggan ca sàggan mooy ñàkk a teewlu la nga xam ne ca nga war a nekk melokaan wa nga war a mel la war a tax a jóg nit ki saa bu ko tegul ci kanamam mën naa jàddu yoon wala mën naa doxin wu yeex waaye lii tax a kawe si yitte kawe
mooy ngay teewlu waxtu wu nekk la tax a jóg la lay amal njariñ tey ak ëllëg lépp lu lay lor nga moytandiku. kon sëriñ bi lim ñu bëggal mooy texeg àdduna ak texeg àllaaxira lii ñu tawféex jii ñu am ci sëriñ bi ñu yeyoo ko te loola góor-góor loo koy maye. ndax leeral na wax ji bu baax texeg àdduna moom daa laaj góorgóorlu, daa laaj liggéey, daa laaj jëf, daa laaj sellal, daa laaj melokaan wu rafet. waaye nag mu bëggal ñu ci ne ku góorgóorlu suñu borom gàttandu la boppam dimbalal la boppam kon loolee ab soññee la. kon yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq ba ñu nekk ci dëkkam bi nekkin wi sëriñ bi bëgg, waaye ñi fiy ñëw it ñëw fi ngir li sëriñ bi bëgg ngir ñu mën a jariñu tey ak ëllëg. te yàlla yàggal fi sunu kilifa gi sàmmal nu ko ba lépp loo xam ne yéene na ko mu àggale ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. جنات يا الله خيوم خط ختالي ما كنت أعلم بخير كسب إلى الجنات يا الله أرسلت لي واجد الأسمان دونانا لك الوجود لازي لبان يا الله